Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tey dañuy ñëwaat ak yéen ci jaar-jaaru kii di Juha di waaju reelu. Juha benn bés dafa am benn mbokkam bu ko abbu si mbaam. ñoo ne ko assalaamu aleykum yaa Juha. tey moom dama bëgg nga abal ma mbaam ndax dafa am yu ma bëgg a liggéey. Juha ne ko tey moom sama mbaam bi newu fi xanaa nga xaar ba suba incha allah boo ñëwee ma àll. Juha bi mu waxee loolu ba noppi rek mbaam bi daal di jooy ci wanag bi. Affaire yi daal di yee mbokkam bi mu ne ko waa Juha xanaa liy jooy ci wanag bi du moom. Juha ne ko waaw looloo am waaye léegi man ak mbaam bi kenn nga ciy déggal li ma wax ngay déggal wala jooyu mbaam bi. benn bés Juha daal di génn di dem marché ba war mbaamam bi naka muy dem ba ci yoon mu taseeg benn waay ji ne ko waaw kii du Juha mu ne ko waaw man la kay mu ne ko Juha yow xamuma la man sa mbaam bi dongu laa xam. Juha ne ko waaw loolu mën naa nekk parce que mbaam yi ñoom yi neen ñooy xamante.